asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te naan la dalal la jàmm ci man la kan tey nag ci ñu bëgg a waxtaanee mooy at taahira jigéen ji pur ji jigéen ji laab te sell jigéen ji nga xam ni yàlla moo ko tànnal boppam boolek ak suñu yonante sallallahu alayhi wa sallam yu keneen ku dul yaay Xadija bintu Xuwaylid radiyallahu taala anha suñu yaay Xadija nag yàlla def ko mu doon ki njëkk a gëm islaam ci góor ak jigéen rasul sallallahu alayhi wa sallam ne ñu amul benn werante Xadija mooy ki gën ci jamonoom. yàlla jot koo booleeg ñaari borom kër laata muy xamanteeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari borom këram yooyu noonu ay njiit lañu woon Xuraysh ay kilifa lañu woon waaye yàlla dogal ni ñoom ñaar ñëpp dañoo génn àdduna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nag doon liggéeyal suñu yaay Xadija. jamono jooju mi ngi tolloon ci ñeent fukki at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll ci moom ñaar fukki at ak juróom mu daal di koy gis rek daal di koy naw ndax dëgguwam njubam ak jikkoom ju rafet ndax nag moom moo doon al amin mooy ki dëggu ki moom musul wax lu dul dëgg. yaay Xadija radiyallahu taala anha loolu la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy bëgg borom kër te jamono jooju. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotagul woon sax message yu islam yàlla yónneegul woon Jibril ci moom ca jamono jooju subhanallah jikko ju rafet la ko tànnee du daraay àdduna looloo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëy ak ndaw soo xamante ne moo ko magee fukki at ak juróom jigéen ju sëyoon denc am doom yooyu bagage nga xam ne ci yii jamono ñuy dund dañ koy daw yii jamono kenn bëggul loolu dafa fekk ni ñoom ñaar jikko lañu tànnantee moo waral ba ci yii jamono kenn mësul seede kenn mësul nettali xuloo wala werante ci seen diggante au contraire màkk ba mu daj sëy bu rafet sëy bu jaar yoon lañ leen seedeel Xadija radiyallahu taala anha nabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon faral di dem ci montagne Hira bi di toog foofu di xalaat di wéet ak boppam dafa soxla woon wéet moom kase ku mës a dem Màkka xam nga ni montagne Hira bi di nga koy yéeg lu mu ndaw di nga koy yéeg benn waxtu di nga koy yéeg 1 heure de temps léegi xalaatal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yéeg montagne bi jamono yooyu mi ngi tolloon ci ñeent fukki at suñu yaay Xadija mi ngi tolloon ci juróom fukki at ak juróom moom tamit muy yéeg montagne di ko yóbbu li lekk di ko dëfal keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee Hira gisul lu yéeme li suñu yaay Xadija moo ko ne woon zammiluuni dassiruuni daal di koy mbuur daal di koy dëfal daal di koy dalal sonalu ko ak ay wax néew ko loo fa doon def néew ko xanaa du ay jinne la jommal waxu ko lenn ci loolu suñu yaay ji radiyallahu anha ne ko wallahi laa yuxzika allahu abada yow yàlla du la jommal yow da ngay dox mbokk yow da ngaa baax ci say dëkkandoo yow da ngaa yërëm jirim ñi yow da ngay xeexal ñi nga xamante ne amuñu kàddu ñi amul baat yow yàlla du la def nenn ni gaay jikko ju baax mooy imaan bu baax xoolal googu jigéen ju mat lañ ko doon doyee xool ko nu mu ko dëfalee nu mu dégg koo jaaxlewam dal di koy dalal ba noppi ne ko kañ dem seeti sama càmmiñ benn cousin wam mooy Waraqa ibn Nawfal moom nag boroom xam-xam la ci ay livre bible mu daal di xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku noonu mu dajeel Jibril alayhi salaam la Ali radiyallahu anhu moom ci kër gi la màggee moom nee na mi ngi fàttaliku guddi yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yeewu di julli Xadija radiyallahu anha da daan yeewu moom tamit daal di taxaw ci wetam di julli ni moom néew ko lu bees lii la natte la da daan jóg julli ni moom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee daan dox mission wam di yégal nit yi li ko yàlla yónni nit yi di ko tuutil nit yi di ko doyatil lu nekk ñu ko koy wax di ko diingat Xadija radiyallahu anha néew ko yaa ngi may tuutil néew ko yaa ngi yàq sama réputation ndax moom nag noobul Xuraysh la déedéet da koo dooleel ne ko yéggalil sa yoon di nga am ndam ba ñu génnee seen loi bi ne dootuñu jëndati ci bani Hashim dootuñu jëndati ci bani Muttalib dafa jël la mu amoon lépp alal la ma teraangaam lépp la jël def ko ci ngir jàppale borom këram te moom àddunaam musul namm dara musul manqué dara àddunaam yépp ci luxe la ko dundee woon tey nag mi ngi toll ci juróom benn fukki at amul sax lu mu lekk benn jarbaatam nag Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu mu leen daan indil lekk daan nëbb lekk bi di leen ko indil mook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
waaye Abu Jahal jàpp ko mu obligé arrêté mënatul leen indi lekk te gis nga moom musul onk musul jàmbat musul wax dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ko xoolal jafe-jafe yi ñuy dund ñëw ko xool situation yi ñu nekk waxu ko loolu xam nga lan la ko wax maa ngi si sa wet foo tourné maa ngi si sa wet kuy wër gor ba daje Xadija radiyallahu anha jàpp gor noonu la ko muñee ba génn àdduna mi ngi tolloon si juróom benn fukki at ak juróom ñàkk lekk ak ñàkk naan moo tax mu génn àdduna bi muy génn àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tolloon si juróom fukki at waaye xale la woon ba tey bu ko neexoon mu dem takk ci beneen soxna ci saa si waaye ngóor ki ko Xadija ji moo tax Aïcha radiyallahu anha nee na musuma fiiri benn jabar yonent bi comme ni ma fiiri ci Xadija te musuma kaa gis waaye nee na yonent bi ni muy doxalee bu kenn tuddee turu Xadija radiyallahu anha nee na musul rey xar wala bëy te jëlu ci dara daal di koy yónnee Xadija radiyallahu anha dafay sàmm kóllëre di yónnee ay cadeau ay xaritu Xadija ndax ngor gi ko Xadija ji woon sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nee na benn bis fiiraange gi daal di may dugg ma daal di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu fàtteegu jigéenu Quraysh ju màgget googu te yàlla subhanahu wa taala daal di la koy remplacer ak leneen lu gën nee na bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mer ni ko wallaahi maa ngi waat ci yàlla joxuma lu ko gën limal ko teraanga yi ko Xadija ji yépp ni ko amanat bihi is kafara bi annaas bi ma kenn gëmulee moom kese ma gëmoon wa sadaqatni is kazzabani annaas mooma wóolu woon bi ñëpp jàppee woon ni li may wax du dëgg wa anfaqat bi is xaramani annaas moo jëloon dooleem teraangaam def ko ci man wa razaqni allahu waladaha ci moom la yàlla subhanahu wa taala jaarale samay doom is xaramani awlaadal nisa egsi nag Jibril alayhi salaam mi nga xamante ne moom la yàlla yóbbante woon alxuraan moom la yàlla joxoon alxuraan bi ngir mu indil ko nabi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di toog ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sa jabar Xadija mu ngi ñëw léegi su ñëwee ni ko yàlla mu ngi koy nuyu yàlla mu ngi koy yónnee ay salaam te Jibril alayhi salaam tamit mu ngi koy yónnee ay salaam te nga xamal ko ni yàlla suñu boroom tabaxal na ko kër ci àjjana dëkkuwaay joo xamante ne amul benn bruit kenn du ko sonal subhaanallah ya salaam suñu yaay Xadija radiyallahu taala anha moom moo doon dalluwaay yonant bi ci moom la yonant bi doon dalloo moom moo ko doon dindil stress am moom moo ko doon dëfal di ko dalal moo tax xulemaa yi boroom xam-xam yi dañuy wax ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkkee suñu yaay Xadija radiyallahu anha si la ko yàlla jox salaa si la ko yàlla jox julli ngir mu fay dalloo allahu a'lam bi mu delloo Màkka ñu laaj ko rasul sallallahu alayhi wa sallam fan la bëgg a dëkk mu ne Hujun ndax foofu lañ denc suñu yaay Xadija radiyallahu anha mbokk yi li ñuy jël ci suñu yaay Xadija mooy jikko ju rafet ak ngor di ñaan yàlla def ñu mel comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yaay Xadija radiyallahu taala anha si suñuy mbir ak si suñuy sëy ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala defaral ñu suñuy jikko bu mu rafet daal di dëxën ci ñun ngor ndax ñu mën a defar suñuy imaan allahumma amin jazakumullah xeeran boo seetaanee vidéo bi ba pare partage ko ak say xarit ak say àndi jàmm ñu mën si jariñu jaa ngeen jëf mbokk yi li lañ leen indiloon tey ci Man la Kan di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum